bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit xametuñu lan mooy buzz wala bruit ku jóg def li la neex buzz wala bruit Sénégal buzz wala bruit. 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 sëñ bi maa ngi jégalu de. waaw Dakar yow dafa mel da ngay wër rek. sëñ bi baa yàggoo fii. Dakar xam nga ne yàgg naa fi kat. café bi mu indi bu mag wala bii baax na. Dakar su baab yooyu baab nag jaru ko. jox nga ma rendez-vous yoo xam ne gisuma dara sottiwul. dafa mel ni kat sa turu Dakar bi kat da nga ko àbb kat. déet waaye sëñ bi dëgg ne danga may siiwa te boobu rek nga may jox rendez-vous rek boobu rek tamit siiwaguma. sëñ bi ci yow laa nekk de. war nga cee gaaw kat. gis nga sëñ bi bu gisee fan yii yëpp nga may woo dooma jot. wala maa ngi ñëw te ñëwuma nekk see mbir rek sëñ bi dama xam ne yow ak ni nga toll ak ni nga màggee pour mën a teg dara sa kaw day metti trop. loolu moo taxoon daal fan yi daal sëñ bi ma doon xalaat ne est-ce que du ma def ni gars yi ni ñuy def yeneen sëriñ yi wutal la ku lay way ndax leer na ma ni moom bu mu wutee ku lay way bu la wayee sa tur dinañ ko dégg fépp adduna bi yëpp dinañ ko waxtaanee te xam naa ni loolu dina la neex. waaye nag bàyyi dama tëkkaleeg sëriñ si man kat dama seen morom kat. maa ngi jégalu de allo waaw DG waaw maa ngi ñëw sëñ bi maa ngi jégalu de. amul solo. c'est que man sëñ bi dama bëgg a génn ak yow fu kenn mësta génn ak kenn ndax boo seetloo sëriñ yu bëri waykat yi dañ la ñuy way man nag ma bëgg laa wutal ku lay way album lumb laa bëgg ñu way sëñ bi way la sëñ bi ni ngay doxee sëñ bi ni ngay waxee xam-xamu sëñ bi. am na ma fàtte kat. taar bi kat tuddoo ko. sëñ bi maa ngi jéggalu taaru sëñ bi sëñ beeg mën sañ seem lépp sëñ bi daal ñu dëxañ ko ci album bi comme ça bu génnee toj àdduna ñëpp a xam la loolu moo taxoon nag fan yëpp gisoo ma nekk ci di lijjanti artiste bu koy woy ak yooyu. mbaa ki koy woy ku siiw la ku ñu xam la. loolu moom sëñ bi surprise la te leer na ma ni moom bu ñëwee sa kër ba nga gis ko di nga kontaan. dina ma neex. bu kii gis moom di kontaan sëñ bi man ci lu la neex rek laay dox ndax man dama la bëgg. sëñ bi yow duma la nax xalaatuma ko sax. waa sëñ bi dama am benn rendez-vous nii maa ngi ñëw dem. waaw dina am na ma yónnee léegi. ay sëñ bi maa ko bëgg. lii di sabat ak itama dafa neex ci musique waay jëngu leen ñuy yëngal waay umbu saw nii coppet wala sax meloo man waay lu tax bu nawet bi jotee ñu génne décret nii aj leen waay aji leen ñu yëngal waay fa loxo sa mboxoo ñëpp booloo tàcc waay Modou Mbaye ooy nice. xool am benn égo def benn retour xam nga. Nantama weli nantama ñi ngi naan ba xamuma ci lan moo ci yëngal sunu xol yi para dandag ko ci dégg yëm waaw boo ko dugalee day jóg dafa yëngu leen ñu yëngal waa mu saw ni coppet wala sax melo man waay lu tax bu nawet bi jotee ñu génne décret ni aj leen waay aji leen yëngal waay ko ñëpp booloo taaj waay DG na mun naa la de na xam mu la nekk ça va xam la woon kanam bu ñaax fere non ne tamit DG yow doo nitu caaxaan sax. bon du ma ñëw amoon ci lay am sama financement dëkk bi mu métti ak jeune
ñëpp demandé financement ñu tànn ma jox ma financé ma wax ma sama plan de développement ne damay dem ci agriculture bi lancé wu te mu xool nu may def autosuffisance alimentaire nga ñëw détourné sama plan ne indi ma sa système boobu je ne sais pas système LMD xaw ma lan ak lan indi ma sa artiste soi-disant artiste boo xaw ma lu mu fi waay dégg nga lu mu waay. dégg naa ko maa ngi woon studio. man nag bu ma ku ma may riit ci dëkk bi léegi laa tax sama mangé ay may vulgaire ku ma fekk may produit may vulgaire lu may wax. gis nga DG c'est pas pour rien ma ne la yow bul feeñ ndax am na yoo xamante ne attanoo ko man Ndakaaru attan naa ko muy coow te coow mooy indi buzz pour nga bokk foo nga def coow gars yi xam la nga soog am buzz. waaw may doomu raam nan la ko di mën a déglu. non fa lañ toll ah DG. réew mi fi la toll ci lii may fii la toll xam nga yow da nga yàgg fële. ça c'est mon ami de valeur. Saff. yeah. DG. wë kii du Sona naka mu yaa ngi ci jàmm DG kii Sona la tudd fan sa saaxee la Sona kontaan nga ci son bi déglu nga ko yaa ngi ciy gis sa bopp mais yaa ngi waajal clip bi ok mais wuy ma Sona baal ma wàcc nga xaar ma ci secrétaire bi dégg nga merci waay Sona kay toog yow je pense que dégg nga li nga fooy. cëb de kon dégg nga ko maa ko def mana donc d'abord tu te vantes ci nii yaa def lii. dégg naa ko. waaye mais est-ce que. waaye. waaye ma dégg. man vulgaire bi wala tumba wala teg ko ci. vas-y. xoolal man la saa teneer xale puita xale saalo xale indiscipliné l'homme de 12 489 vues par Snap DG kon man saaf neex man maay doom. yow yaay doomu raam. yaay doomu raam yow. lii musique lii c'est de la bonne musique. lii nii nga dégg nii léegi nii du musique de divertissement la te gis nga lii muy def nii buñ ko dugalee ci plateforme bi téléchargement yi ñëpp a koy téléchargé. lii ban plateforme nga ko sañ dugal bu koy jël. suñu plateforme buñ ko defee clip dugal ko ci YouTube dinañ am ay vues yu bëree bëri. waaye doomu raam ngay def clip. Saff am na beneen boo ma doon wax nu mu tuddati sax. kon teg ko ci. waaw. teg ko ci yow teg ko ci Saff bësal mu dugg fu mooy dugg DG fii ak foot fii. fii fan. DG c'est au choix rek fu ko waay neex teg mais dañ koy teg ci jàmm rek gis nga lii nii DG lii la gars yi di consommer. booy wax da ngay wéy nit ñi mën a déglu tamit. amul problème DG man duma la dugal ci lu lay gaañ man la Ndakaaru yow tamit xanaa nag ma fàtte ah oui kii Saff génnal xaar ma ci suuf ma wax ak DG. ñu dem ah. waaw Saff yow. waaw. yow daal nga ni produit yi doo si jënd yow am nga noo mel de. naa si jënd leneen lan la sax. déodorant la ak saabu. jox ko ñaar. lii la kat. bind ko dégg. ma def ko ci yow. waaw bind ko. lii la nii. ay déodorant la. waa garaawul. xoolal bu ma jotee reliquat bi rek. waaw merci ma chérie. naa la fay mën na sax nekk ko ba. foofu nga dugalaat xaalis ah DG. gis nga ko moom mi ak studio bi foo ma jox leen reliquat. ah bon. oui dugalal naa leen avance pare nañ foo ma jox leen reliquat pour mun a songu leneen quoi. est-ce que tu penses que jar na ngay doon DG defal chèque rek xam naa li ma la wax defal chèque rek.
ok. léegi su na demee noonu ah. bon il faut na nga jàpp si torop suma nga torop ma yéegal affaire yi parce que voix bi mënatu ko coono bi encore te après nii benn genre petit mix benn mix bu ndaw rek muy yóbbul ko grand bi pour moo xam ne unité bi ñu ci coono. benn mix pour nga yóbbaale ko. bu nice bu yam nii rek pour mu xam mu xam ne ñu ngi ci kawam quoi ñu ngi ci job bi wel. waaw mais dafa ko dara Aladji. affaire bi waar la xam nga. ça fait 1 heure de temps yaa ngi fi dafa ko dara léegi nga bëgg ma jox la mix nga dem noonu. mais non grand instant bii nii nee naa la xool jàpp ko foofu noonu fi nga jàpp xam nga ne léegi bu génnee it la day def bomb da ngay téye ba ku la jege sax day téye. waaw mais est-ce que li ma la wax leer. non yow nekkal si jàmm nu sa xol liw. ah baax na. Ndakaar. Ah, champion. Ça va? Naka entraînement yi? Entraînement yi. Est-ce que yaa ngi ci kaw? wàllu lekk bi moo fi indi wàllu lekk bi. Wàllu lekk bi. ah saa yi ñetti bopp xar la ñu waxante woon juróomi laxas mu defal ma ko xaaju bopp xar ak ñaari laxas kooku man loolu doyu ma. Loolu mooy sa ration. waaw mooy sama ration waaw. Mais loolu baaxul ci yow sportif bu toll ni yow. man dama am ration complet. Bon, c'est quoi donc? sama ration complet ñaari kilo mburu suba gi. yaa ngi dégg benn kilo mburu bi moom laay dagg ci digg bi. yaa ngi dégg benn bi ma laal ci libaru ñebbe nambe. yaa ngi dégg laal ci ñaari nen ak juróomi pomme de terre yaa ngi dégg mu la baax a baax diw ci tuuti mayonnaise beneen bi yaa ngi dégg ma xaaj ko am nga daal ciy def lanti yaa ngi dégg ñaari nen def ci beurre defaa la ci saucisson yaa ngi dégg wis si tuuti poobar di xaar ngoon si laax bi yaa ngi dégg guddi gi nag ci boppam bu demee ba ay booru 8 heures ci laay baarantal yaa ngi dégg bu xam sa bi yaa ngi dégg ak soow mi yaa ngi dégg bu demee ba mu waagi tëdd nag minuit ci lay laal faar yi côtelette yi laal benn tànk bi tànk gauche bi jugo bi laal ñaari litre buy ñaari litre ndox tëdd di xaar saatu xeetu mi ne naw mi loolu lay ration bi. Donc c'est bon loolu nga donc allons-y ñu dem ci kaw. di ko rek. Voilà. Mais bon, Stéphane, je pense que récupérer mes chèques. Ouais, récupérer daal de. Donc après, allons-y. Bon, Dakar, tu peux venir là? lu fi. ñoo seet si la. Je viens de rencontrer Tata Souf. Il explique que ma ration alimentaire am nee na doyu ko. te tamit en plus sportif au niveau mel ni moom tamit war na ration alimentaire bu complet. oui loolu la mais xaaju bopp xar ñaari laxas kooku joxuma protéine joxuma créature te man yooyu dama ko war a am dama war a am protéine am créature parce que yooyu dafa bokk ci entraînement yi ma def parce que xaw ma kan laa war a tase la tamit. Tata wàccal suuf may xaar ma. Ok. T'en fais pas. maa déglu loolu ah. Ok, Tata. Mais bon, il a parfaitement raison. mais DG lii nga def nii mooy lan. mais Tata Tombé li nga wax sànq DG dëgg la de. pour ration bi moom loolu da say ndaw trop. waaw. mais yow am nga jabar. waaw. ah mais am naa fi ay dàll pour sa jabar comme ça jour combat bi mu ñëw buy ñëw stade mu sol ko. daal di rafetlu trop waaye man maa ngi ci wàllu lekk bi baal ma tal wàllu lekk bi ba pare. waaw. fii Sénégal la DG boo nekkee DG da ngay jafe da ngay jafe DG xanaa doo farfaral di jaar ci tali yi. Oui. déggoo wuyu gars yi di xàll ak yooyu. pour yow ñan la. Mais c'est les ministres. jeex na moom gars yi fu ñuy jaar fu nit ñi di jaar ak ñoom fu ñuy jaar doon benn seen cabinet sax boo demee seen ascenseur ak ascenseur employé doon benn. Bon, dafa am privilège bi foofu. waaw seen escalier bopp sax lañu yor
ok. si DG yi léegi non seen secrétaire sax pour mu gis leen problème la. ah non attends toi aussi tamit ñu may liggéeyal bu ñu mënu nekk en contact ak ñoom laay liggéey ak ñoom. yow DG nga da ngay aj level bi te am na nu muy demee sax ci kanam tuuti dama lay wutal garde du corps. ah non attends toi aussi Dakar je suis pas en danger toi aussi. non de question danger. mais da ngay gondi da ngay yéegal niveau bi mu lay tijjil di la tëjal foo romb gars yi gis ko noonu la da ngay jafe fu dara amul da nga fay def dara da ngay gondi DG del jafe. te kii nii xanaa gisoo ko nu mu toll. mbër la tëdd. combat la am nga dañuy investir ci moom xaalis léegi day wàññi lu muy lekk tas yaram gi mën a bëre. mais yow yaay coach wala. non déjà man def naa wàllum ay nutrition ak yooyu noonu lu mu la wax ci wàllum lekk jàppal loo tax régime alimentaire bi man maa ko defaral. ah mais en tout cas nee na arrangé wu ko. nii moo baax après dina ma remercier. xam nga lu mu ci war a teg ndox gu bëree bëri. ah bon ndox gu bëree bëri di daw di yéeg di wàcc di flex am ay cumpin caaw. di lal ay. cumpin caaw tëb di bàyyeeku loolu mooy tas yaram bi bàyyi ma dem gisante ak moom waxtaan ak moom. mais depuis quand da nga. DG man la Ndakaaru nag DG man la Ndakaaru lu ne laa mën nutritionniste bu mag la. dafa muy jeex. tur bi nakati la sax. Tata Tombé lañ may wax. Tata Tombé. waaw. mais Tata man lu ma jaaxal yow kenn xamul la si woo seet naa fépp woo naa ku nekk pour dëggal la combat ndekete yow kenn xamul la. bon toj naa 72 heures booy bambara yi. 72 heures booy bambara kenn xamul la ku ma woo ne ko Tata Tombé mu ne ma kii kooku. léegi daal xam naa finalement dañuy mujjee tëgg combat liiru jaan ak wulli yow moom sa bos moom xam naa dañ koy bàyyi quoi. mais dama may sax ma def signature de contrat bi gërëm ñi ma war a gërëm mais dafa sila mi ma doon jox laax bi yaa ngi dégg ndekki li tëkkanduur mi ma doon jël ndekki li koñ baa ngi nii wax naa grand Ibba ak booy Modou Ndiaye ñoom ñaar pour ñu takk drapeau yi. nañ tekki drapeau yi. ah 42 Ndiaga Ndiaye yi ma kii war a jox nag Messi Birane Ngom saa yi tamit xoolal lu jaaru tamit nag ah. non c'est que kenn xamul la loolay problème bi. saa yi nag ah 72 heures booy bambara yi toj naa ko saa yi da nga laajte wut rek da nga laajte wut rek gën a laajte rek. léegi xam nga léegi ni ñuy defal parce que man lenn rek kay sam problème ci yow da nga ëppal ndax fii laa la woo ñu toog fii ma ak yow ñu wax li ñuy wax ba d'accord di jéggi saa yi ñëw cëpp dem ci DG man di ma tiiñal man. juum rek juum. ah mu juum rek. soo bëggee ñu àggali ma ak yow ma wutaloo combat da ngay toog sa kër soo ma soxlaa jarul nga fi ñëw woo ma téléphone mën na ne. waaw mën na nekk kon combat bi dina am. non dama lay laaj ndax am loolu mën na nekk. mën na nekk waaw. kon garaawul kon. mais kon combat bi dina am. dinaa la wutal combat. dinaa la wutal combat. mais wuy ma yokkal entraînement yi dafa mel ni temps entraîné woo de. baa ngi laa dégg datation yi soo yokk naa ko. baa ngi ci 6 fois par jour. ah bon Dakar ak Gorée bi saison bi bii dem na ma koy topp. buy ñëw ba toppaat ko bii dem ba toppaat ko. dëgg loolu jugal woon nga ko. saa yi dese nga de. maa ngi fi saa yi. waaw demal yokkal entraînement yi. waaw maa ngi fi. kon mun naa jaar ci may sax. boo ko jaaree. waaw. du bopp xar xaaju bopp xar laa la waxoon. waaw léegi defal benn bopp xar. nga yokk ci ñetti laxas. muy benn bopp xar ak 5 laxas. nel may sa dinaa ko woo. reetaanal nag. waaw voilà nii la. alors reetaanal jeex na.
père. père tey da nga naqari deret de. yu tey moom xoolal ngan di programme la am fa laa jóge nii. waaw mais sama lekk bo loolu du dara yow xam nga yow maa ak yow xamante nañu. xen go xen kaam amul benn problème sant yàlla. mais père xamoo benn Mara benn Serie ba mën a def bayre defar bayre. waaw loolu loo koy doyee. DG dama woolu quoi ma ñëw xam nga rek mooy son boobu ma produiral boy mu commencé casse quoi ne xam nga son bi lii ak lii xam nga commencé casse ma calmé ko léegi nag loolu taxul mu bëggoon wut nag Mara ba mun a joxe bayre mu jox ma boole ko ci son bi jox ko boy bi mu sax. mais booy Dakar booy bàyyi leen di ko teg ci bayre wala ngeen koy teg ci sëriñ wala gàllaaj affaire bi di loolu woykat yu njëkk ya dañ daan woy loo xam ni bu ne toq ci nopp boobu dafa am lu mu yëg ba tax nga xamante ni nii son boobu bu génnee daf koy bëgg mais xale yi tey yéen boo leen génnee son ci ay affaire u bayre affaire u gàllaaj ngeen ko teg booy Dakar foo leen teg loolu non man père moom wàllum coow moom man dama ko miis ndax man dama judd rek tàmbalee coow man ba léegi maa ngi coow man coow damaa jig mais garaawul anyway méttiwul mais père tey dara bougé wul de ndax sànq ba léegi mais waxtaan ak yow ca kaw maa ngi xool di inspecté ci suuf mais ba tey dàll yi benn jugee gu fi de. non tey moom dara demul moom laa lay wax tey dama xëy ci sama bopp. waaw dëgg la mais jox ma téye ba mu mën a bougé jox ma sama lekk rek. caay baag booy Dakar man de xaw ma fu ma jëm ak booy Dakar mii. caay sama père. xool fu ma génne teg man. waxoo dara. ah waxoo dara. non bu subaa laay wax tey du ma wax. caay baag booy Dakar. père merci waay.